sëriñ Mansour bari na xale yoo dégg turam sopp ko te gisuñu ko du ñoom yàllaa ko def ci seen xol mënu suñ ca dara bari na sax ñoo xam ni seen làmmiñ rek wuuteeg seeni xol bari na nag ñu seen xol wuuteeg seeni làmmiñ waaye bari na ñoo xam ni seen làmmiñ wuuteeg seeni xol te dañ leen koy waxloo xam nga dégg nga li ma wax kon njarutul leeral sëriñ Mansour radiyallahu taala anhu ci diggante boobu nag mu jël boppam dem jag saaw ànd fa ak sëriñ Moustapha Sy Jamil ànd ak alxaaji Baba Ñang bu Mbos ànd ak alxaaji Cheikh Ñang bu Ngeet ànd ak Ahmad Wadd góor gi Ahmad Wadd bu ànd ak sëriñ Ahmad Njaay Ndukkumaan ànd ak alxaaji Dud Ndaw muy ànd ak ñoom di leen liggéeyloo seen bakkan nag amalan shaqa ñuy nag liggéey bu diis ànd ak di leen yar waaye ndox ma ñu daan naan xet ga mayu leen ñu naan ko waaye sëñ Mansour forcé leen rek ñoom ñëpp ko daan naan sëriñ ma da ci daan naan mu di ca naan waaye sëriñ Moustapha Sy maa ngi dégg ci benn bànn muy wax ni ndox ma xet ga na mu mel waaye boo ko tegee ci sa làmmiñ dafay mel ni sam-sam ngay góox di ko naan nee na la sam-sam di jëriñ da lay jëriñ moo tax Cheikh Abdoul Aziz Sy woy na ci na la Malick ñaanoon ndox mi day xamul jaksa waaye ndox mi ku ci naan wér sëñ Moustapha Sy seede loolu waaye nee na di ko gënoon a yéem bàyyam boobu yéem na ko lool muy sëriñ Mansour Sy radiyallahu taala anhu nee na ndox ma boo ko ñamee te ñame ko cëru doomu aadama dafa wex xorom waaye boo ko ñamee ko cëru yàlla dafa saf sàpp ak suukar teen ba nag gudd lool mën nga cee sànni xeer waññi téeméer xanaa muy soog di àgg ñu di ko booleeg nag di lekk ñamu laaxu daxaar laaxu caaxaan ñu toll jëmmi jamono sëriñ Moustapha nee na toll nañ jëmmi jamono maam ma leen ñang ca Ndar danañ def ay fiiri rek lu nekk di ko yónnee sëriñ Mansour bu mu ko yónnee sëriñ Mansour sëriñ Moustapha dem yóbbu ko mu ne ko yóbbul ca gaaña te nga dem ci sa bàjjan aseetu na ma defal laaxu daxaar wala laaxu bisaab laaxu caaxaan nga indil ma sëriñ Mansour digganteem këri jagsaaw ak fa mu nekkoon demee na kilomètre néeg fa mu nekkoon bu tawee amul dara lu ko tiim ci kawam lay taw muy wut yàlla rek ngir la ma leen waxoon sànq ni seytaane dafay topp nit ba ci li ko yàlla daganalal pour mu yàqoo ci waxtu woo sàggane sa xol rek mu profité dugg yàqal la lu baree bari sëriñ Mansour yëg boobu cër nag ni moom bakkanam pour mu nekk taxta muraqabatihi il faut que muy fuglu boppam fu mu toll du ko ñamal mukk lu neex lu weex rek la koy ñamal la ko maam mal leen daan yónnee nag ñoom dut ndaw ak gaañu mag ñooñu ci la ñuy sëgg rek moo tax mu ne taajabtu mimman yabtaghi qurba rabbihi wa yashghalu bil ladhati sawda qalbi moom sëriñ Mansour nee na li ko yéem ki bëgg a jege yàlla ba pare bëgg bànneexu bakkanam kooku yéem na ko kon nag Mansour fala tushghilanna al qalba Mansour bul soxlaal sa xol bi ghayri ma yuqarribu lu dul lu la yóbbu ci yàlla na nekk sa soxla guddi na nekk sa soxla bëccëg wa in taku mashghul al jinaani bi ghayrihi yow Mansour maa ngi lay xamal ni moom mooy wax ak boppam de waxtu woo soxlaa leneen lu dul yàlla fa inni mashghulul fuaadi bi hubbihi man Mansour de yàlla rek laa soxla yàlla rek laa sopp kooku ahlu suffati dundoon nañ ko ñi nga xam ne dañu jógoon ci wàllu tasawuf nga xam ni seen sikkar yépp mooy laa ilaha illa allah xam nga laa ilaha illa allah bari na kuy wér di ko wax wala nga di ko def te amoo ci cër ba léegi déedéet ni ko mag ñi daan defee buñ ko daan def dañuy ànd ak ay xaalaat yooyu ñu daan àndal mooy buñ naan laa gi fii lay féete
bu ñu dikkee ci ilaaha mooy fëgg bunt bi nga ni illallahu yàlla yow rek laa soxla waaye fii ak ànduloog nii sa càmmoñ laa indi ilaaha mu nekk ci buntu xol bi nga fëgg yàlla ni kana mu ne illallahu yow rek yaa fi nekk bu demee ba sax nag nga saxo allah di suuxat nag di suuxat mooy ismul jalaalati dafay dàq lépp lu fi nekk gaa ñi nee nañu 2697 ñu ni 2698 ci biir alquran la góor gi ma leen tuddal nag tudd na ko ba xobi garab yi ànd ak moom di ko tudd da nga daan toll foo toll ñu ne nga dégg dënd bi laa ilaha illallah ba muy gémmiñ gi di fuur ñu naan waa Mansour te di nga toll 1 kilomètre di ko def demoon na ba ci benn yóbbu nañ ma ci benn place ni ma fii xunt mi ci la ñu waxoon ni Seydi Hadj Mouhamadul Mansour fi la làq woon ba ñëpp defe ni nekkatu fi mu dugg ci biir xunt mi di tudd yàlla te kat digganteem ak kër ga gaa ña fa nekkoon 1 kilomètre la waaye baatu yàlla riir ga dañ ko daan dégg comme ñu xam ni koo xam ni sorewul la sax centimètre mu di ko tudd bu baax a baax moo tax mu dem ba ca biin yaa rijalallahi hubbu laysa gayrullahi rabbu lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbu noonu la ko daan doxe waay góori yàlla yi jóg leen nelaw amatul jóg leen yàlla rekk fi nekk di buur te du ngeen mën a am li ngeen bëgg ci yàlla mukk lu dul li ngeen bëgg li seen bakkan yi bëgg da ngeen leen ko xañ jóg leen li ci gën a yéeme sëriñ Mansour dem na bay wettali ko ay arwaax wacc fi ay jëmm arwaax yoo xam ne ñu nga ci àllaaxira mu ñëw ci seen biir sëgi Tiwaawan yi sëñ Mansour daan na ànd ak góor gi alxaaji Mbay ba mu agsi ci buntu sëg yi mu yaral ko satalaam mu ne ko demal tëri ba fajar tarbiyaam yi ci ëpp mu ngi ko defee ci sëgi Tiwaawan yooyu